sonalla après luñ lay fay li ngay jëla def ko ci transport bi so wacce non li rek mo tax ñuy bëkk di quoi li kessé du dara ya mais ko la wax tuuf wa baax na ñe bari nga téla wacce na téla wacce kay so paré fi rek na ñe ko sé ki la sé wéji wéji wa mu la sé kay non da on sent ben xé dama waxone suma wacce na dina jaar sen keur quoi xari waaw ni fa do ya kapu kapu wa man la gay man la kapu moy lolou quoi kapu yoñu sa sar man di dafa dafa yor ba niw papa ma waxale wu moko wax na la kapu ba ni ni mel ni ñu civilisé ñepp nawñu ba pare nga bëgg dugg ci ko yow nit nga yow pam ñay yow ñay wax ba ma la wax nga na may ki ko xlu ma am ko xlu ma am ba ngay dugg ci mom naka po bak na ko sa xaj yow eh ko jëm eh amé lo mo ak de man mi kay ma la ton wéj ko defo dara sama xol moma ton ko defo dara wéj wéj man luma sa jaar ñen da ngeen yor man yorum tawa gal tamit ni ni tamit ko po bay ma wax duma sa jaar man ni la ko